bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin amin almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mbindéef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu yàlla yónni ci mbindéef yi te yàlla yónni ko mu nekk yërmaande ñeel mbindéef yi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte ànd ak yéen ci Touba TV ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama moom mi nga xamee ne moo gane woon àddina ci weer wii di weeru gàmm, moom mi nga xam ne moo tax nuy gàmm. noo ngi ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wii ñu nekk muy weeru gàmm di weer wu amoon solo lool ci Cheikhul Khadim wu rëyoon lool ci Cheikhul Khadim nga xam ne daana ko dundalee ay xasida ci guddi gàmm ak ci bisu gàmm te wax ne dundal na guddi gàmm tàmbale ko ci atum assasine 1,000 at ak 200 loolu du sori 1882 diggante boobu la mu daan màggal guddi gi di màggal bis bi waaye di màggal sax weer wi su weer wi masaana teru mu di ko tatagal naan rahabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munil artiqa nee na ndokkeel naa ak màggal weeru muntaqa wi te mooy weeru gàmm jullik sun borom ak sëlmalam yàlla nekk ci biir yàlla nekk ci yow. nee na ko basharta yaa rabi yow weeru gàmm bégal nga kulla zit tuqaa képp ku ragal yàlla. yaa sarfa nuurin wastifa wantiqaa yow yaay ndàmbi leer ak sell bàgg naan ko la ko aqulu marhaban lil muntaqa yaa man aba bihi waxali tartiqaa maa ngi lay wax soyez bienvenu moom weeru gàmm wi. ma nga naan ko yaa xayra sahrin jaa bi xayri mursali azhabta qathan maradi wa kasali yow weeru gàmm yaay weer wi gën ci weer yi indil ñi yorante bi gën ci yorante yi. nee na daani ila ihyaai sa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawaa kulu sadi li ma poussé ci may dundal weer wii di weeru gàmm wii di dundal weer yëpp mooy nekk gim nekk di ndàmm leer ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. su weeru koor musaan di dem muy tàggatoog moom itam noonu naan rabixtu naan sir wa rabixtu fika yaa rabixal awal sir rachidan li sil baxaayil awal yow weeru koor kat yaa ngi dem wéyal dem ci sunu borom muy borom njëkk gi di borom des gi man de tarwu naa ci yow weeru gàmm. abar rabixu siwal idbaari bi nihami weeru koor daal mi ngi noonu di dem ànd ak di dëddu ànd ak xéwali min baxdi iqbaali bil ardi wa nihami abar rabixu siwa tawdihi murtaxilan bima lahu min busaratin wa min karami. kon noonu la daan bu weer wi di dem noonu la ko daan gunge. kon diggam ak weeru gàmm mi ngi noonu demoon ba àgg ci warlul at mu jot mu defal ak xasida gàmmo ko loolu doon nekk bor bu mu warlul wax na ko fu bari ci jasbu wax na ko ci raaya ak fu bare bari. kon diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru gàmm mi ngi noonu diggante bu yéeme la. waaye sunu waxtaan tey nag dañ ko bëgg a jëmale ci sunu warugar ñun jullit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àq yi nga xam ne yonente bi am na ko ci ñun ak teggin yi war sunu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
moom mi nga xam ne moo feeñ àddina ci weeru gàmm wii te bi mu ñëwee rek indi ak njub indi ak leer goo xam ne moo ñu jëlee ci lëndëm indi ñu ci ak leer moo nu jëlee ci lëndëmuk ak réer indi ñu ci leeruk xam-xam moo nu génn ci lëndëmuk jaamu dul yàlla indi ñu ci jaamu yàlla kon kooku am na lu war sunu digganteeg moom danañ ci indi tuuti te dafa yey jullit ñi xam ak yonent bi ci ñoom loolu buñ ko xamee dana tax ñu gën koo jox gëddaam dana tax ñu gën koo jox worma gën koo jox wàccuwaayam la ci njëkk mooy yonent bi dañ koo war a gëm waaye gëm li mu indi te mooy alxuraan bi nu am dogu ci ne moom mooy ki mujj ci anbiyaaw yi te loolu texte alxuraan moo ko wax mooy xaatibu nabiin yàlla da ko yónni woon ci nit ñi ak jinne yépp wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi basiran wa nadira walakinna aksara naasi laa yaxlamuuna loolu dañ ko war a gëm nga xam ne ginnaaw moom ku fi wootewaat ak yonent ñu xam ne ay caaxaan la ay tappale la ndax moom mooy xaatibu nabiin ñu war a am ak dogu ak gëm ci ne moom mi ngi bokk ci ulul azmi mina rusuli te mooy juróom yi gën ci yonente yi te moom moo ci gën moo gën ci ñu yàlla yónni moo gën mooy afdalul anbiya mooy sangub doomu aadama yi mbooleem seen te loolu moo ko wax man maay sangub doomu aadama yawmal qiyaam man maay ki nga xamee ne maay njëkk a dekki man maay njëkk a ràmm man la ñuy njëkk a nangu sama ràmm sun borom moo ko yónni ci mbindéef yi wa maa muhammadun illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul yëpp nit ki jullit bi da caa war a am ak dogu amu gëm gu mat sëkk bañ caa am benn déng ñu war a gëm téereem bii mu indi di alquran war koo jëfe war koo attewoo ñaareel ba lépp lu ñu yonent bi xibaar dañ ko war a gëm ndax sun borom moo wax ne maa yantiqu anil hawaa moom du waxe bànne xam kon am na àq ci ñun lépp lum ñu wax nu gëm ko gëm lépp lu mu indi moom sax dañoo bañ ba doon ko wooyee as-saadiqul amiin ku wóor ki ku dëggu ki lépp lu mu wax lépp lu mu jëf wax yu la lu jógee ci sun boroom kon lépp lu yonent bi xibaar loolu dañ ko war a gëm noonu la saxaaba yi meloon de ñoom dañ ko daan dëggal ci lépp lu mu wax moo tax keroog ba mu rañaanee jóge Màkka dem baytil maqdis dem ci asamaan si bi mu ko nettalee waa Xuraysin ñoom de dañoo taxaw di ko weddi di am sikki sàkk ci moom waaye bañ ñëwee ci Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu bañ ko waxee dane bu fekkee ne moo ko wax de dëgg la in xaala zalika la xad sadaqa ñu ne ko kon gëm nga ko mu ne waaw man ma di ko ma gëm ko ci lu gën a sori lool sax kon loolee ci xaq yonent bi am ci ñun la mooy lépp lu yonent bi wax xibaar ko loole dañ ko war a gëm à 100% amul di ci xalaat amul di ci déng amul di ci indiwaat benn xalaat ñetteel ba mahabbatuhu wa tabjiloo yonent bi daa am àq ci ñun ñu bëgg ko te di ko màggal ndax sopp ak bëgg yonent bi ci gëm yàlla la bokk ba ci sax kenn ci ñun ak gëmam yàlla du mat mbete daa gën a bëgg yonent bi ci lépp yonent bi da ko war a gën a lépp lu dul moom ñun dañoo war a bëgg yonent bi ba mu gënal sunuy ndey ak sunuy baay ak sunuy waa kër ak sunuy doom ak sunuy alal ak lépp yonent bi daf ñu ko war a gënal bu nu àggul foofu sunu gëm yàlla matagul
moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk kenn ci yéen ak gëmam yàlla du mat lu dul man yonent bi maa ko gënal ay waajuram ak i doomam ak nit ñépp kon bëgg yonent bi dafa war a nekk pas-pas bu sax ci xolib bépp jullit du ca déng-déng du ko moy waxtu wane muy teewlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xolam yonent bi dëggal ko gënal ko lépp kon bëgg yonent gu mat sëkk dafay tegtale gëm yàlla gu mat sëkk moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu noonu la mel daa bëgg yonent ba yonent bi gënal ko lépp nee na dammi deretam ak waa këram ak boppam ak lépp jotee na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nee na sama alal ak sama lépp sama ruux ak samay jëf ak sama lépp yonent bi moo ko moom xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin uma yudaahi aqraba nee na sama lex bi protège la ci tànkub yonent bi ci lu mel ne jiit ak dëkk allahu akbar kon noonu la demee fu bari ci alquran sun borom day lënkale cofeelam ak cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ngir jullit ñi mën a xam ne sopp yonent bi daa bokk ci sopp sun borom qul in kaana aabaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtarahtumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tarawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xataa yaatiya allahu bi amrihi wallahu laa yahdi alqawma alfasiqin surat tawba ay 24 moo tax julit bi alalam ak àddinaam ak ay dëkkuwaayam yépp ak ay mbokkam ak ay waajuram ak ay doomam yépp yonent bi la war a teg ci kaw ñooy ñépp gën a bëgg yonent bi ci loolu yépp suñ ko defu rek mën naa jur conséquence ndax boo xoolee ne yàlla jeexale aaya bi fatarabbasu hattaa yaatiya llaahu bi amri wallaahu laa yahdi al-qawma al-faasiqiin kon sopp yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mi ngi noonu yonent bi mas naa wax ak Omar radiyallahu taala anhu Omar ne ko yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bakkan mu ne ko kon gëm yàlla gi matagul de balaa gëm yàlla gee mat ma gënal la lépp ak ñëpp ba ci sa bakkan Seydina Omar ci saasa ne ko yaa ma gënal lépp ba ci sama bakkan mu ne kon léegi sa gëm yàlla mat na Cheikhul Xadim nag bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci làmmiñam bind na ko ci xalimaam cëfee na ko ñëpp gis nga xam ne léppam da koo jeexal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kañ ko ak julli ci moom ak leeral sunnaam ba àgg ci salaatu sitta fi bati sitta taati bata maxati sayi fu bari mu wax ko àgg na sax bu ñu demee ci jawaahirul kalim dañ ko fekk fi ma warada an abdil qadim min ulumin wa xikam mu ne am nay jamono mu àgg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xamut caf ko suukar ngir bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na damaa bëgg yonent bi ba àgg ci samay bëccëg sax xameetuma ko samay guddi bëgg yonent bi ba tax mu fàtte àddina fàtte waa këram fàtte ak njabootam fàtte ñépp lu mu jur tuddee ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci àq ji war sunu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy dañ ko war a topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am xaq boobu ci ñun sun borom moo nu digal ñu topp rasulullahi wax ne ko topp rasulullahi topp nga yàlla man yutihi rasula faqad ataha Allah aaya boobu sëñ Tuubaa jël na ci defar ci juróomi xasiida di ca tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasiida ga ci gën a neex gën caa màgg gën caa rëy mooy midaadi wa aqlaami liman sax saxal yama kama sax sa saytaana wal jahra wal xama kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom digle na ko ci alxuraan ci lu mat fanweeri barab mu lënkale ak toppam yàlla mu lënkale may ndigalu yonent bi ak may ndigalu sun borom
ni mu lënkalee turam ak turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fu ñu tuddee yàlla rek tuddaale fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rafahnaa laka dikraka ba ca nodd aay yooyu aay yu bari la man yuti'i rasuula faqad ataa Allah wa man tawalla famaa arsalnaaka alayhim hafiizan suuratu nisaa yi aaya juróom ñu tafuk ak qul atii'u llaaha wa rasuulahu fa in tawallaw fa inna allaha laa yuhibbul kaafiriin waxal ne na ngeen topp yàlla toppam yonenteem bu ngeen wanee ginnaaw nag ñàkk koo def yàlla moom bëggul ñuy weddi yàlla suuratu Ali Imran aaya 102 waxaat na ko yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaasaxtum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuuli in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri daalika xayrun wa ahsanu ta'wiilaa yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen topp yàlla topp yonent bi topp ulil amri minkum bu ngeen xëccoo ci dara na ngeen ko delloo ci yàlla ak yonentam bu fekkee ne gëm ngeen yàlla gëm bis penc ba bu dee nag ci moytanu ko loo mooy ndigalam alxuraan wax na ko falyaxzaril laziina yuxaalifuuna an amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum azaabun aliimun suuratu Nuur aaya juróom benn fukk ak ñett kon noonu la demee suñ borom digal ñu topp ko digal ñu roy ko moo ko wax de wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu lépp lu leen yonent bi digal na ngeen ko def waaye wa maa nahaakum anhu fantahuu lu mu leen tere na ngeen ci doytalu na ngeen ko bàyyi kon képp koo xam ni ab julit nga waroo jiital benn wax wala benn jëf ci wax yàlla ak yonentam waroo topp kenn ci lu wuuteeg ndigalu yàlla ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañ ko war a topp ya ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasul isa dahaakum lima yuhyikum kon yàlla daa digle jullit ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim ñuy digal ñu moytanu ko lim ñuy tere kon loolee lu war la ci sunu diggante ak yonent bi di ko topp ba ca toppaat mooy dañoo war a défendre yonent bi dañ ko war a jàppale loolu ak jom ju war la ci ñun dañu ko war a défendre deram sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li tax may bind sama xasit yi défendre sunu si yonent bi waaye défendre der yonent bi kon loolu dafay warteef ñun inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhira li tu'minu billahi wa rasulihi wa tuhassiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila dañ ko war a topp dañ ko war a wekk dañ ko war a warmaal dañ ko war a défendre moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Xataada nee na rahimahullah wa tuhassiruhu mooy ngeen jàppale ko ci jihaad ak di woote jëme ci sarixam kon loolu lu war la ilaa tansuruhu faqad nasarahu llahu loolu la alxuraan wax suuratul maayida aaye 40 ba ca topp mooy dañoo war a jiital sunnaam ak ay xikamam ak atteem ci sunuy xalaat ak sunuy atte te loolu alxuraan moo ko wax falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuhakkimuuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidoo fi anfusihim xarajan mimmaa qadayta wa yusallimu taslima suuratu nisaa yi aaya juróom benn fukk ak juróom sun borom dafa waat ne ngëmu kenn ci ñun du mat sëkk lu dul dañoo wommatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu atteem gërëm atteem defal ko taslimul mutlaq lahu loolu alxuraan moo ko wax ku àggagul fii sa gëm yàlla matagul te sun borom moo ko waat te sun borom lu mu waat loolee mooy li wér kon li war bépp ku gëm yàlla mooy nga nangul yonent bi jébbal ko sa lépp ci lu feeñ ak ci lu nëbbu lépp lu yàlla dogal lépp lu yàlla atte yonent bi atte ko loolee nga gërëm ko loolu dafa bokk ci màndargam gëm yàlla sunu borom wax na ko de loolu tamit dafay tegtale dëggug topp sunu borom nee na innama kaana xawlul muminina isaa duhu ilallahi wa rasuli li yaxkuma baynahum an yaqulu samihna
wa ataxnaa wa ulaika humul muflihun suratu nuur aaya juróom fukk ak benn. kon innama kaana xawlal muminina isaa duhu ilallahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samihna wa ataxna wa ulaika humul muflihun. kon wammatu ak nangu ndigalu yonent bi mooy yoonu noflaay képp ku bëgg a texe loolu mooy yoon wi mooy caabi réussite ci àddina mooy caabi texe ci àllaaxira wal xaq su mooy tam mooy loolu mooy ndigalam ñàkk wammatu topp ko mooy yoonu texe mooy yoonu texe di mooy buntu bi lay tàbbal ci alkane bi ci topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo war a roy ci bépp mbir ci mbir yi moom lañu sunu borom royloo de moom lañu toppaloo mooy sunu modèle mooy ki nga xam ne yàlla moo ko sellal ci jikkoom ne wa innaka la ala xuluqin azim suratul xalam aaya ñeent moo tax aaya bii sëñ Tuubaa nee na lil muntaqa in xaada sanaun jayid fii suratul xalami nixma sanadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko aw tagg wu màgg ci suratul xalam tagg wu rafet te mooy wa innaka la ala xuluqin azim moo tax aaya bi sëñ Tuubaa jël na ci defar na ci ñeent fukki xasiida ak ñett xasiida ga ci gën a màgg gën caare yi mooy xasiida ak muqaddamatul amda fii masaayal mifta salla wa sallama anil fata nga xam ne moom ci xasiida yi sëñ Tuubaa daan gàmmoo ci la bokk moom muqaddamatul amda nga xam ne fukki buntu la ak juróom benn buntu bu ne sëñ bi defar ci fukki bayit ak ñaar mu nekk téeméeri bayit ak juróom-ñeent fukk ak ñaar sëñ bi daxañ ko ci afis sax bi boo ko adadee 192 la lay jox nahaani xubbullaahi boo ko adadee 192 la lay jox muy xasiida gu riis xasiida gu neex xasiida gu yéeme xasiida goo xam ne sëñ bi tagg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam madihan hajiban mufhiman faiqa rahil sëñ Tuubaa wax nee na ay tagg yu yéeme la yu kawe xalaat. kon muqaddamatul amda mi nga noonu di xasiida ak tagg di xasiida ak sant yàlla ak delloo yàlla njukkal di xasiida gu yéeme di xasiida goo xam ni xasiida ak waxante la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inni uqaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. kon mooy ki yàlla sellal ci dënam ni alam nasrah laka sadraka surtout sari aaya benn mooy ki yàlla yëkkati aw turam ne wa rafahnaa laka dikraka surtout sari aaya ñeent moom sax yàlla daa seral bëtam ak xelam yépp maa saaxal basaru wa maa taxa moom mooy ki mucc ci bépp ayib bépp manquement moom mooy ki ci mucc moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax ka bu nee na ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kamaa tashaa bindeef na la nga set wecc ci bépp ayib bépp defo yow sax daa mel dañ laa bind nam la soobee sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jëfe alxuraan ci dunam gépp mooy ki jëfe alxuraan ci mbiram yépp mooy ki nga xam ne jëfam ak waxam ak léppam da doon firi alxuraan moo tax Aysa bañ ko laajee luy jikkoy yonent bi mu wax ko wax bu gàtt ne kaana xuluqul alxuraan jikkoy yonent bi daal mooy alxuraan mooy bépp jikko ju alxuraan tagg jikko joojee daa nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp jikko ju alxuraan ŋàññi jikko joojee daa soriwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mooy royowaay bi kooku mooy référence bi kooku mooy la ñëpp war a topp kooku moo war a nekk idolu julit yëpp allahu akbar moo tax sunu borom ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa dakara llaha kasiran suratul ahsaab aaya ñaar fukk ak benn bokk na ci yonent bi am àq ci ñun mooy ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sunu borom dana koo digal ginnaaw ba mu xibaare ne moom yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon fépp foo déggee turu yonent bi dafa war ci yow nga julli ci moom sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci àq ji war ci ñun ci jëmale ko ci yonent bi nuy bari lu ñu julli ci yonent bi di ko màggal di ko weg fa wegal yem duñ ko tudd mukk lu dul dañoo julli
ci moom sallallahu alayhi wa sallama ndax ñàkk julli ci moom déggu turam loolu daa bokk ci déggu turam te julliwoo ci moom daa bokk ci beccingal te loolu waral sunu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon julli ci moom saa yoo déggee turam am na ngëneel lu mag am na tiyaaba ju mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow benn yoon kon julli ci yonente bi daa bokk ci aadamul askar daa bokk ci askar moom sax mooy yoon wi nga xam ne ci la nit ki jaar mën a jaar ba tàqali ko alhumum ak humum stress ak njàqare xat-xati xol yépp daa bokk ci la ciy musle sun borom moo ko teral fu bari ci ay alxuraan du ko tudd lul mu tudd sifa risaala ba wala yonent bi yonent bu dee yàlla tudd na la jaar sa tur yaa Adama yaa Nuh yaa Ibrahim yépp am na ci alxuraan yaa Daawud waaye yaa Muhammad amul ci alxuraan sun borom foofu koy tuddee da koy tudd ci meloom bii nga xam ne mooy arisaala gi ak nubuwa yi muhammadu rasulullahi wa ma muhammadun ila rasul wa amanu bi ma nusila ala muhammadin wa wal haq maa kaana muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima ñeenti yooyu la ko alxuraan tudd moom sallallahu alayhi wa sallama kon yonent bi sallallahu nee na ki nay dëgg nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man dellu waxaat ne képp ku dégg sama tur te julliwoo ci man mooy nga yoonu ajjana albaqilu man dukkirtu indahu falam yusalli alayhi yonent moo ko wax kon saa yoo déggee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa war a julli ci moom moo tax Cheikhul Khadim fu mu ko tuddee wala fu mu indee damit sax ju dellu ci moom nga dégg mu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallama kon yii yan la ci àq yi nga xam ne war na sunu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba tey bokk na ci yooyu yu bare la waaye yii benn lay rek yuñ ci tudd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon gëm gu mat sëkk lañ war a am sunu digganteeg moom cofeel gu mat sëkk lañ war a am sunu digganteeg moom ba mu gënal ñu lépp gënal ñu ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam noonu la saxaaba yi meloon de sëñ Tuubaa nee na man de jox nañ ma sopp yonent bi te loolu doy na ma sëkk doyloo naa ko xadim tuhubbal Mustafa allahu akbar bëgg sëñ Tuubaa bëgg léppam bëgg ay saxaabaam ahibati daarini sahbu nafa bihim ilaahi li xayri kulli man sa yabro bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg lépp yonent bi ahibati daarini sahbu nafa bihim ilaahi li xayri kulli man sa yabro asahba rasulullahi inni xadima muhibban lakum fillahi wallahu yakalaw kon noonu la meloon kon bëgg goo xam ne daf ñoo war a jural ñu topp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo tax bëggeel googu dafa war a feeñ ci sunu comportement feeñ ci sunuy jëf feeñ ci sunuy jëflante waaye dañoo war a jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci tedd ngay jikkoom yi ca lawet ga ca mbaax ga ca tab ga ca mën a jéggale ga nga xam ne dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq man dañ maa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan galiizal qalbi lanfaddu min hawlika dañ ko war a topp dañoo war a sàmm sunnaam moom yonent bi tego ci sunnaam yooyu yëpp lu war sunu digganteeg moom la sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci yooyee mu gënal ñu lépp ñu di ko défendre loolu xàq ju yonent bi am ci ñun la war nañoo war a wekk ay xadisam war maal wegar ay waxam moom rek mooy ki nga xam ne yàlla dafa giñ ci turam la amru dafa giñ ci dundam la amruka innahum la fi sakratihim yaxmahuna kon dañoo war fu ñu ko tuddee ñu julli ci moom yonent bi ne raqima anfu rajulin
dukirtu indahu falam yusalli alayya yooyu yëpp ay warteef la sunu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danoo war a tegginu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waruñoo kaf jëm ci moom waruñoo fa jëm ci moom dañ ko war a wegar dañ ko war a warmaal dañ ko war a bëgg Cheikhul Khadim de ak mbooleem kilifa yi diin yëpp fii lañ nekkoon bëgg yonente bi sopp ko topp ko roy ko mu gënal leen lépp ñuy dundal sunnaam di yeesal sariyaam gi kon loolu dafa war ci ñun nu sopp ko mu màggal ko yonent bi dafa war a rëy ci sunu bët dana war a am teggin ak moom alxuraan loole la fees dell dafa fees dell ak di ñu wan ni ñu war a amee ak teggin ak moom ni ñu war a wommatoo topp ko ni ñu war a toppee ndigalam alxuraan dafa fees dell ci topp lépp lu mu ñu digal lépp lu mu ñu tere ñu bàyyi ko dana war a am al adabul xalbi ma ak moom war ma boo xam ne ci sunu xol lay doon waaye war a am war ma boo xam tamit al adabul xawli yi sunuy waxtaan sunuy langage ñu am ci teggin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu dañ ko war a am yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddima bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullaaha inna llaaha samii'un aliim waru ñoo yëkkat sunu kàddu ci kaw kàddu yonent bi loolu mën naa yàq sunu jëf te duñ ko xam an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun alquran moo ko wax yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam gëm ngeen yàlla laa tarfa'u aswaatakum bu leen yëkkat seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi fawqa sawti nabi wala tajharu bi qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun loola mën naa jur ñu yëkkat sunu kàddu ci kawam loola mën naa jur ñu màbb suñuy jëf te duñ ko yëg kon alquran dafa fees dell ak ñu jàngal teggin ak warmay yu ñu war a am sunu digganteeg yonent bi laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da suuratu nuur aaya juróom benn fukk ak ñett yëpp ci jàngal teggin yu ñu war a am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp fu ñu déggee turam sunu xol war naa rëdd sunu xol war naa tiit ngir màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teewlu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunu biir xol bu ko defee ñu soog a julli ci moom bokk na ci teggin yi nga xam ne teggin wax la mooy ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim ñu ko jàngalee am na loo xam ne al adabul amali la teggin yi war sunu digganteeg yonent bi te muy ay teggini jëf ci sunuy cër te mooy lépp lu mu daan def ñu di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan lekk ndeyjoor lay lekkee kon bokk na ci teggin ñuy lekkee sunu ndeyjoor bu daan sol dàll tànku ndeyjoor lay jiital bu daan simmi njëkk simmi dàll càmmoñ wi yooyu yëpp ay teggini jëf la yu war sunu ci moom ñu roy ko ci te di ko tudd lu bari bari na ndax ku bëgg dara faw nga bari loo koy tudd kon war nañ koy tudd bu baax a baax sunu borom nee na bu ngeen bëggee yàlla na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war ci sunu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal yonent bi mi ngi noonu xàq yi war sunu digganteeg moom mi ngi noonu cofeel gi war sunu digganteeg moom mi ngi noonu Cheikhul Khadim nag sunu yaakaar boo demee ci gës bu wax ne lu bare bari ci wàllu gàmm ak njëriñ yi ca nekk ak ngëneel yi ca nekk taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi ziyaadul minnati li muxlisin muaddimi màggal guddik yonent bi màggal gu jaar yoon daf ñuy wommat jëme ñu àjjana moom de dolli ko xéewal nekk na ci képp kuy màggal guddi gàmm te seral ko képp ku màggal guddi gàmm def ko isaab ëllëg kon faxtari man war maaleel guddi googu war maaleel yonent bi wa azimi te màggalal guddi googu waaye màggalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu bare bare Cheikhul Khadim wax na ko ci biir xasidaam yi ci jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na xaysu sakóori laysu kafóori yonent bi daal taw waame la waaye taw la xéewal la ñëpp képp koy sant yàlla di delloo yàlla njukkal waaye nag képp ko wedd yàlla gaynde la ci yow moo tax moo indi bashir gi moo indi nasir gi moo tax mu ne bashirun liman lillahi bil haqq yusinu yonent bi mooy bëggal képp koo xam nangal nga yàlla nooy nga ci yàlla waaye nasirun liman bil kufri wa shirki yu'linu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xëpp képp koo xam da ngay déclaré kéefër wala ngay déclaré wedd yàlla moo tax mu ne haadin mu jiiru nuurun mu niiru xaysun basiru li si ihtidaayi kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ki sëñ Tuubaa di tagg naan huwa nafiisu fala taxiisu wa huwa raisu lil anbiyaay ca mawaahibu naafi ci xasida gu neex googu moo tax mu ne ci raaya wa huwa najjibu lasi fii wasfi
xalqi wa xulqi xiila tas jaaxanu ashaaru mooy ku naji bi nga xam ne ci wax ay qualité am ak ay jikkoom ak physique am def na ci ay way def nañ ci ay wesar waaye ñoom ñëpp taxul ñu indi benn dixième bi mu ne ñi am fasaxa ñëpp tàgg na yonent bi waaye daal taxul ñu mën a jot dëgg tàgg yonent bi ndax nag géej defu ko tànk ci ay kopp mu ne Kaxbu ak Xasaan ak Busiru ñoom ñëpp tàgg nañ yonent bi ñoom ñëpp kenn ku ci ne tàggam bi ay leer la ay bóor la nee na liñ mën a xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mooy mbindeef la waaye nag mbindeef moo xam dépassé na xel ak xol kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mën nañoo jeexale foofu rek waxtaan wi ci wane ne Sëñ Tuubaa daal ma ngay tagg yonent bi naan ataaka xaysin fartawaa manihtada yonent bi daa mel ne taw ba mu tawee nag ñu jub ñëpp naan mandi root wa jaa kalaysin fartawaa manihtada waaye mu ñëw mel ne gaynde ñi jalgati ñëpp alku loolu mooy li may wax ci raaya kilta yadayhi lahaa sahyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laanu uman jaaru moo tax mu ne kafaahu barun wa baxsun fi ma xamida lil qitli wal xibbi juudun lil yamini baxsu simaali kafaal mustasfihina bihi maa kaana mun jëleen duran uman katama kon kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama kooku mooy sëriñu Seexul Xadim mooy ki Seexul Xadim yaakaar mooy kim doon liggéeyal mooy kim doon roy moom sallallahu alayhi wa sallam mooy kim doxale diggam ak boromam kon mbokk yi xaq yi war sunu diggante ak yonent bi yu bare la rek liñ ci waroon wax jeexul waaye dafa mel ne liñ amoon ci waxtu jeex na kon ñoo ngi ñaan yàlla mu may noonu fekk gàmm gi te màggal ko ni mu waree màggal ko ci as sunna te lépp màggal ko ci yoon bu ñu waxee sunna baat boobu la ni ko sëñ Saali waxe woon bu ko defee mboolem la ca nekk ci ay jagle ay ngëneel ay xéwal sun borom dotti ko ci kaw tam yàlla mu doon sunu mujj gàmm kon noo ngi dog ngant di jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu